Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. dañu ci ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye dikkati naa la waykat ba di woon bul bàyyeeku day la solo yéene kaay bindal na ko askanu réewum Sénégal bu leen bàyyeeku ndax itam cas communautaire yi mi ngi ni xuus ci dëkk bi te bari na ba jéggi dayoo fanweer ci ay infection am nañ ko niki démb maanaam fanweer ci ay doomu aadama am nañu wopp coronavirus te xamuñu fuñ ko jëlee ay cas communautaire lañu Les Échos yéene kaay ne moom kay nguur gi ñu ngi yolamal mbir mi seereetul yolamal nañ ko bàyyi mu nooy waaye nag faatu yaa ngi yokku ci réewum Sénégal ñi nga xam ne ñoo am wopp coronavirus te it ñi ngi yokku ci réew mi ñaar ciy faatu yokkuwaat na niki démb ci réew mi yóbbu ci lim bi fukk ak juróom-ñaar ñi faatu ci coronavirus juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti cas am ci ndakaaru ci téeméer ak fanweer ak ñeenti cas yi nga xam ni niki démb am nañ ci réewum Sénégal fanweer ci cas communautaire Les Échos yéene kaay moo ko wax fukk ak juróom ci ñoo xam ne dañoo wopp nekkoon ci sauvetage réanimation yéene kaay bi ne ma jàngalekat yi nag ñoo yokk lim gi jàngalekat yi bari na ci ñoom ñoo xam ne am nañu wopp coronavirus waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd bi di ñu seen xel matul ñooñu it ñu bëri ci ñoom jël nañu wopp bi ci mbedd bi laas yéene kaay daal di may xamal ne moom covid 19 da jamono ji jël na tànku nag avancement ci réewum Sénégal te fasto yéene dellu ginnaaw professeur Issa Wone daal dina comme nag nguur gi moo sàkku nooyal bëgg nooyal daal di nooyal nañu daal di assumer rek ca centre ba nekk si Thiès laas yéene kaay ne ma téeméer juróom-ñaar fukk ak ñeent ci ñoo xam ne ñoo am wopp coronavirus ñoo fay faju juróom-ñett fukk yi ak juróom-ñeent ay agent de santé lañ bokk na ci ñoom fukk ak ñeent ñoo xam ne ay médecin lañ ak ñaar fukk ak benn ñoo xam ne ay infirmier lañ Macky Sall ne waaye Sénégal la ma leen wax leer na bu leen bàyyi seen bopp ndax corona mi ngi ci réew mi tribune yéene kaay ne ma waxtu woowu moom président de la république day ma ngay positionné ay combattant moom opposition bi génnewaat ay armam fas yéene xeex ak président de la république vox populi mel ni ku naan ndax jar na ko ci mim réew waxtu woo xam ne nag virus baa ngi jaabaajolle ci réewum Sénégal la ñu tal kay xanaa du virus bi waxtu woowu nga xam ni virus baa ngi jaabaajolle it ndakaaru gën dindi na ay maskam fii ci ndakaaru mbedd yi daal yaay dox kenn takkuli masque nit ñaa ngi dox mel ni coronavirus amul ci réew mi moom professeur Massamba Diouf épidémiologiste ne bu ñu bàyyee virus bi mu circulé suñu màgget yëpp daañu leen ñàkk ak ñi nga xam ni dañuy dund ki jàngoro boo maytul ñoom daañu faatu yi coronavirus bi daal lu ne am na ci am na communiqué boo xam ne ministère de l'éducation nationale lañ ko daal di jébbal te du dëgg nee ñu boo maytul daañ ci ubbi ak l'enquête ngir xool ku ko def vox populi ne ma Assane Diouf dem na mandat de dépôt ma nga kaso niki noonu it rangu critique yéene kaay ne ma Robert Sagna moom it daañu ko attee ngir escroquerie source aanema ñi nga xam ne it ñoo nekkoon di xeex ci mbedd mi ngir ñu ubbi tali yi ak dindi couvre-feu bi day yoon teg na leen loxo tuumaal nañu leen nag dañoo bokk ci manifestation publique boo xam ne amul autorisation trouble à l'ordre public violation bu couvre-feu yàq alalu keneen sàcc ay matériel yoo xam ne nguur moo ko moom am na ci koo xam ne fukki at ak juróom-ñett la am koo xam ne ñaar fukki at la am keneen koo xam ne fukki at ak juróom-ñett moom it la am defeere nañ leen niki démb waxtu woow Dakar Times di ma xamal ne ci diwaanu Kédougou ca frontière diggante Sénégal ak Mali ay samba boy yu armé wu ba fees dell ñoo fa daal di dugg ñoom ña nga ngànnaayu dugg diggante Moussalaya ak Saraya yéeni kaay di ma boo maytul suñu takk der yi nekk zone boobee dootuñu nelawati ba yandoor maire bu Médina Wandifa it ña ngi koy tuumaal nee ñu day caxat-caxatee suuf sa ca Kaffrine moom tribune yéeni kaay ne ma ab boutiquier lañ fa daal di gaañ bal lañ ko daal di tiire yóbbu fa ñeenti millions ci suñuy koppar moom yéeni kaay groupe des médias bi ne ma desal ci man ma wax la am te Kër Massar ak ñàkku karange ay agresseur ñoo fekk Baye Fall mii ci 17h daal di koy attaqué moom Baye Fall xeex ak agresseur xeex wu métti goo xam ni xam nga fu ñu mujjeem sotti ko acide ci kanam yendu leen ak jàmm te ngeen moytu coronavirus mi ngi ci réew mi nañuy takk masque di raxas loxo yi di jëfandikoo gel hydroalcoolisé yi moo ñuy muccal te respecter distance yi. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.